mbokki Sénégal dal leen ak jàmm ci entreprise bi di DMD bâtiment gi dikki ngir jàppale leen ci seen wàllu chantier. DMD bâtiment di entreprise bi nga xam ne ay ndaw ñoo ko indi fii ci réew mi ngir jàppale leen ci seen wàllu chantier. yow mi nga xam ni da nga yore chantier te bëgg ko la ko tabaxal tabax bu jaar aw yoon nee naa sa it faju na sa jaaxle jeex na ak DMD bâtiment. mën nga jël numéro bii ci écran bi yow mi nga xam ni da nga nekk biti réew la tabax bu jaar aw yoon bu mucc ayib te it faju na ak DMD bâtiment. yow mi nga xam ni da ngay maçon nag te jaaxle woon ku la defaral plan nee naa DMD bâtiment dikk na ngir jàppale seen plan. yow mi xam ni da nga bëgg plan bu mucc ayib jokkool ak service commercial DMD bâtiment. DMD bâtiment de ay yoo xam ni ci réew mi la ñu juddoo ci réew mi la ñu màgg am seen xam-xam ngir jàppale waa Sénégal. kon daal Sénégal si tefaju na si jaaxle jeex ak DMD bâtiment. dinaa bon sant yàlla julli ci yonenteem ba sallallahu taala alayhi wa sallam. ñoo ngi leen baal àq te di leen baal àq te di leen nuyu yëpp lislaam te mooy jàmm ak barke ak yërmande yàlla na ko suñu borom wisaare ci mboole seen. ñuy fàttali suñu bopp di leen fàttali ni jàmm bi day waxtu wu ne war nay sant xéewali suñu borom yi mu ko defal, ndax amul kenn koo xamante ne si moo ko bind ku dul suñu borom, waaye amul kenn koo xam si moo koy wërsëgal ku dul suñu borom. moo koy wërsëgal ci kaw moo koy wërsëgal ci suuf. buur boobu nag amul benn buur boo xamante ne si ni am nga ndend ak moom. ñuy tuub nag ci waxtu wu ne, ndax tuub daa doon loo xam ne jaam bi waxtu na war na cay dellu. te waxtu we ne ñuy fugloon teeg suñu borom jàpp na lu nu def rek mi ngi koy gis. te liy def lu ne ñu xool la ca gën ñu def ko, ndax loolu mooy li nga xamante ne si ni moo ni jokkale ak sunu borom. te ñuy ormaal bare bi sunu borom yi nga xam si moom la ormaal. waaye tooñaay yi nga xam si ñoo ngi koy tooñ suñu digganteeg sunu borom wala suñu digganteeg sunu morom it waxtu wi ne ñu koy delloo. kenn moytandiku fitna, ragal fitna lool, ndax Alxuraan nee na fitna day du yem ci musiba day du yem ci bopp borom. moo tax ne wattaqu fitnatan laa tusiibanna llaziina zalamu minkum xaasa. bu leen jàpp ne fitna day képp ku ko yee ci sa bopp rek lay yem, mën naa law ba lawaale ñeneen. kon nag kenn ku nekk war ngaa moytoo yee fitna, ndax xam leen ne sunu borom kët mbugal mu tar la. na ngeen moytandiku tim nani moytandiku tim tooñ, ndax tooñ kët day ayibal mboole seen comme ni muy ayibalee kenn kaka def. ndax ab dëkk wala am réew boo fa kenn tooñee wala mbooloo tooñ fa rek yërmande ja mën naa nii loolu bon teg dogalu suñu borom. moo tax yonente bi sallallahu taala wax ne suñu borom nee na yaa ibaadi inni haramtu zulma ala nafsi. man de damaa araamal tooñ ci sama bopp. bi ma ko araamalee ci sama bopp tim ma def ci seen diggante yéen sama jaam yi ngeen araamal ko ci seen diggante. kon fala tasaalamu bu leen tooñante. bokk mu mel nii sunu borom de dénk noonu loolu jaale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. ñu gis ne tooñaa nga day bari na lool. di nga tooñ nit ci alalam, tooñ nit ki ci deram, tooñ nit ki ci jëmmam. muy loolu nag dafa bari lool ñu koy moyandiku, ndax sunu borom moo ko njëkk araamal ci boppam, waaye ginnaaw ba mu ko aramalee ci boppam tim mu araamal ko ci suñu diggante. kon nanu jaam bu ne na moytoo tooñ moroomum jaamam, ndax doon na loo xamante ne suñu borom da koo tere. moo tax wa jaxaltu baynakum muharraman fala tasaalamu. yéena dina wax ni suñu borom nee na jaam ñëpp danoo réer ndare ba ki nga xamante ni moo sàkku gindiku ci man. kookee de bu sàkkoo gindiku ci man dinaa ko gindi. kon nit ki bu jàppee daa réer it na toroxlu jàkkal ak boromam, ñaan ak gindiku gu bàyyi ko ci boromam. saa su ko defee suñu moom dana ko gindi. mu del wax ni jaam ñëpp de dañoo xiif ndara ba jaam bi nga xamante ne si ni moo sàkkoo lelu ci man. jaam boobu sàkkoo ci loolu lelu ci man de su ñëwee sàkkoo lelu ci man dinaa ko jox ba mu regg. mu del wax ne jaam ñëpp dañoo rafle ndara ba jaam bi nga xamante ne si moo sàkkoo ci man ma sàng ko. jaam boobu sàkk ci man ma sàng ko de dinaa ko sàng ba du rafleeti. mu wax ne jaam ñàpp ay moykat yàlla lañ
guddi ak bëccëg yi te man day wa ana axfiru sunuba man sunu borom day doon naa koo xamante ne si ni kuy jéggale ay bàkkaar laa boole seen kon fastaxfiruuni axfir lakum kon na ngeen may jéggulu ma leen di jéggal bokk suñu borom ku bari yéen ba ne la soo ko tooñee boo ko jéggaloo mu jéggal la soo ko ñàkkee jéggalit bu ënd ak yéen ba ne it mu négale ca barab ba waaye kon waxtu wu ne daal nit ki daal daa war di jéggalu di tuub di jëm ci boromam yàlla na suñu borom xëy ñu bokk ci ñi nga xamante ne si nag suñ tooñee ñu yëg ñi tooñ ñan daal di jéggalu waaye ki yëg ñi tooñ ne rek mooy mën a jéggalu waaye ki tooñ ba mu yëgul ñi tooñ ne moom day tëxe rek du jéggalu kon yàlla na suñu borom musal ci ñuy tooñ waaye bu nu nattoo ban tooñ it yàlla na nu xiir ci ñuy jéggalu suñu borom mooy ki nga xamante ne si waxtu wu ne jaam bi war naa wàcc ci kanamam taxawaayu réccu waaye loolu li ci gën a gaaw mooy waxtu wu ne ngay jéggulu suñu borom ndax yonent bi sax dana wax naan di leen jéggul yàlla man mi suñu borom yónni ci yéen sax day waxtu wu ne su ma xëyee dinaa jéggulu téeméereen waxin la day wax ni rek waxtu wu ne moom du dañ ci jéggulu boromam rek comme kon moom nag moom la suñu borom xafara law laka maa taqaddama min zanbika wa maa ta'akhkhar jéggal na la sa bàkkaar njëkk ak sa mujj say mujj ci alquran te teewul waxtu wu ne muy jéggulu téeméer yoon kon nga la nit ñi nga xam si ne ay njaamaar rek lan kon waxtu wi war nañu saxal ak tuub ak di jéggulu te taxaw ci suñu borom comme ni nga ko waxoon taxawaayu toroxlu ndax fa inna man waxafa bi baabihil karim fataha allahu baabahu képp ko taxaw ci bund suñu borom taxaw ci taxawaayu toroxlu taxaw ci taxawaayu miskinu taxaw ci taxawaayu ñàkk suñu borom dana la ubbil ay buntu waaye wa man istaxfaru xadaa awaajihu képp ko xam ne sàkk nga ci moom ak njéggal ci kanamam suñu borom dana faj say aajo waaye dina jàppandal ay say sabab maanaam lépp lay sawlu rek suñu borom dana la ko jàppandil nekk ci hadiisu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne xanaa duma leen tegtal lii wala seeni bàkkaar ñu kay bu ngeen nga xamee tam xanaa duma leen tegtal li nga xamante ne si ni moo koy saafara ñu ne ko kay mu ni loolu de mooy lan mooy bàkkaar de mooy moo koy joxe waaye su ngeen mooyee ba noppi nag li koy saafara dañ mooy ngeen jéggulu suñu borom ala inna daakum sunuba wa dawaayikum al istighfar bokk yi jéggulu lu am solo la te yomb na lool astaghfirullah al azim yomb na lool boo naree wax lu dul sa yoon wala nga nekk ci garan place wala dugul lu sul yoon yow su course di jéggulu yàlla ba sonn daal di noppalu ja'alani la wa iyyakum mimman kaana li hadisi nabil karim yàlla na suñu borom def ñu mbokk ci ñi nga xamante ne si ni dañuy dégg hadisu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam waaye ñu koy jariñu te gën jaa mati njariñ laa yarfaw sakwa ila man yaksifu balwa nee na jàmm bi day du yëkkati njàmbatam jëme ko ci suñu borom ndare ba suñu borom dafa wuññi njàqareem loolee wala yuhli duhaahu ila man yujibu mutara isa daaw jàmm bi nga xam si dafa loru ba ñàkk ba feeñal ak ñàkk ci kanamu suñu borom nee na jàmm boobu de bu wooyee suñu borom dana kuy buur boobu nag mooy boor bi nga xamante ne si ni mooy borom bi mooy buur bi nga xamante ne si ni day dund ba faaw kon fad'uuhu muxlisiina lahu diina kon nan ko woo ci sellal waaye nag nan ko jaamu ndax cant moom rek la ñeel yàlla na suñu borom jéggal suñuy bàkkaar te suturaal suñuy ayib te laabal suñuy xol te jàpp na suñuy càkkutéef waaye suñu mbir yëpp mu yéwénal ko waaye mu sellal suñuy jëf waaye wa saddada aqwaalana suñuy waxin mu jubal suñuy wax waaye wa xaqiq fii aw fii amalana waaye nag yaakaar ak mébét ñi nga xamante ne si ni moom la am ci moom yàlla na ko dëggal waxtu wu ne istighfiru rabbakum summa tubu ilayhi ñoo ngi jégglu tey tuub jëm ci moom ndax inna rabbi rahimun wadud suñu borom day buur bu mën a jéggale la buur bu bari cofeel la yàlla na yàlla jéggal te jéggal leen te jéggal mboole mi jullit te suturaal leen wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. mbokki Sénégal dal leen ak jàmm ci entreprise bi di DMD bâtiment gi dikki ngir jëppale leen ci seen wàllu chantier DMD bâtiment di entreprise bi nga xam ne ay ndaw ñoo ko indi fii ci réew mi ngir jàppale leen ci seen wàllu chantier yow mi xam ni da nga yore chantier te bëgg ko la ko tabax bu jaar aw yoon nee naa sa it faju na sa jaaxle jeex na ak DMD bâtiment mën nga jël numéro bii ci écran bi yow mi xam ni da nga nekk biti réew la tabax bu jaar aw yoon bu mucc ayib te it faju na ak DMD bâtiment yow mi xam ne da ngay maçon nag
te jaaxle woon ku la defaral plan nee naa DMD bâtiment dikk na ngir jàppale seen plan yow mi xam ni da nga bëgg plan bu mucc ayib jokkool ak service commercial DMD bâtiment DMD bâtiment de ay yoo xam ni ci réew mi la ñu juddoo ci réew mi la ñu màgg am seen xam-xam ngir jàppale waa Sénégal kon daal Sénégal si tefaju na si jaaxle jeex ak DMD bâtiment